libéré na la am na ñaari question après sa émission jeex BAD bi un mot par rapport ak li nga xam ne moo nekk présidence BAD bi kii di Amadou Hott bugg ko nga xam ne am na ko un peu partout si Sénégal yi rawatina si njiitum réew mi ak autorité étatique yi yu fi nekk. waaw man candidature Amadou Hott bi dama am tuuti réserve. pourquoi ban réserve nga fi am. dama ragal mu nekk kuy dem làmb ja yóbbaale defetam. comment ça. voilà wax loolu yow tamit. waaw man kenn lu ma wax dag may laaj lu tax nga wax. moo tax ma wax la pourquoi. voilà li tax ma wax loolu mooy Amadou Hott dafay viser présidence boo xam ne présidence tournante la. présidence BAD. day wër. comme ni président Union africaine di wëree. c'est vrai. par zone ñooy aye. ay gi du ayob Afrique de l'Ouest bi Sénégal bokk. maanaam Sénégal est disqualifié normalement ci compétition bi. sauf changement am te yëguma ko ren Afrique centrale ak Afrique du Sud ñoo xewle. le président sortant muy Adesina c'est un Nigérien. nan la ñuy falaatee un West africain. Adesina mii ñoom Macky Sall ñoo def le tout pour ñu fal ko. borom ne de papillon bu rafet bi waa Nigéria la waa nan la waa Nigéria di génnee ñu fal un Sénégalais. à la BAD muy beneen bi même en Afrique de l'Ouest boo tegee en termes de profil des candidats. Sénégal Amadou Hott ak lu mu bëri bagage intellectuel du favori de c'est un Béninois qui est favori. mi ngi tudd Romuald Wadagni waaw Romuald Wadagni mooy favori c'est un Béninois ci sous-région bi. waaw léegi nan la ñuy jëlee la Sénégal mobiliser ministre des affaires étrangères nos autorités nos institutions sur une candidature boo xam ne boo moytu amul 50% de chance aboutir. déedéet waay. waaw may ma ñëw man les faits laa wax de waxuma la sama appréciation les faits je suis resté que sur les faits. waaw léegi damay bañ mu nekk première défaite diplomatie Diomaye bi à l'international te loolu baaxut erreur la Diomaye dafa am benn aura bu mu am on doit protéger aura boobu. dafa am benn leadership bu muy incarné dañ ko war a protéger waroo ko saraxe ci bataille perdue d'avance. bu fekkee ni BAD daan doxee noonu la continuer di doxee Amadou Hott du gagné. bu dee je dis bien. est-ce que tu n'es pas un peu alarmiste. non je suis pas alarmiste les faits laa la wax de. li ma la wax ni am na wala amul. BAD présidence tournante la waaw wala déet. ren du ayub Afrique de l'Ouest waaw wala déet. te boo jëlee Afrique de l'Ouest Amadou Hott du favori. kon pourquoi ñu bëgg mobiliser l'état du Sénégal moo tax may laajte. ndax dañ ko def de façon symbolique mooy suñu doomi réew la il est candidat mënuñ ko bañ a soutenir nel benn. wala moom Amadou Hott dafa am ay soutien des autres pays yu ko dëgëral fit mu dem may laajte. bu dee ñaan parce que loolu des fois moom des fois consensus am nga ñaan benn candidat ñaan keneen. mais bu fekkee ni yii benn amu ci déglul bu baax li ma lay wax. bu dee Amadou Hott amul avalu yeneen pays. bu dee amul ñu nekk ci institution yi na ko saawaay waaw boo ko bëgg dégg mooy réalité bi na ko saawaay ñëwal yow la ñuy jàppale. bu dee Sénégal waxut ak yeneen réew yi ñu ne ko demal dañuy retirer suñu candidat. Amadou Hott n'a même pas 20% de chance nekk président BAD. parce que président tournante la day wër bu zone bi ayee beneen zone bi ayee beneen zone bi ayee Sénégal maam Afrique de l'Ouest bi Sénégal bokk ayewul. ñu ne moom candidat am bi nit ñi bëgg ko daw naan ça va changer visage de l'institution baax na soreetu dama wax nag moom jëli muus la li ma wax rek. bu dee BAD changé wul déglul bu baax li ma la wax. li nga wax yëpp xam nañ ko. bu dee fonctionnement BAD changé wul Hott bu demee du gagné bu dee ni BAD daan fonctionner lay fonctionner ba tey Amadou Hott bu demee du gagné. yow de yàlla boo ma yëpp Moustapha Mbaye jëlal yow. man de du may perdre. si BAD bi la candidature de monsieur Hott. waaw man gis-gis bi ma ci am. dina xaw a wuute tuuti ak bu Cheikh Ousmane. parce que xam nga diplomatie am na yu bëri yoo xamante ni suuf lay amee moom nag jël na précaution yi wax na ko su dee na mu daan amee lay amee ak yëpp expliqué na ko bu baax na quoi su dee c'est-à-dire bu ñu demee tey ji suba ñu ne Hott gagné na. après ñu dellu si ginnaaw ñu ne coulisses yi am na fa lii am na fa lii am na fa. j'ai bien précisé na bu baax argumentaire wax dëgg yàlla précisé na ko bu baax mais man dama jàpp ne. amoon nañu fi Abdoulaye Bathily aussi. ñu wut commission bu Union africaine. gis nga Abdoulaye Bathily Macky Sall ngemb na ko fi. mu def fi lu nekk dem. après ñu jël ko jël bu rëy.
changé wul dara lu bëri. donc pour man am candidat ñu daan ko yàqul lu bëri ci non du gàcce du gàcce voilà wax ji kay moo doon tey ji Amadou Hott sumbu mbir mi xam nga ñu si ginnaaw li Cheikh Ousmane expliqué ne am na ñu bëri comprendre ruñ ko ils vont dire que ne est-ce que Diomaye nekkul def politique ba léegi di leen mere wala nangam ak nangam donc lii benn gis-gis bi nga ciy amaat sax mooy tey ji ëllëg da ngay xaar ne kenn ku nekkoon ci Macky Sall mën na dépendre ci ñi parce que dañoo toog toogaayu nekk président wu ñëpp donc loolu pour man lu am solo lu jar a bàyyi xel la bu doon contraire moo am nag dina jur polémique parce que dinañ ne waaw lu tax Hott bu ñàkkee nit ñi xam nga lu ñuy njëkk a wax parce que son président moo ko njëkk a xeex loolu la ñuy njëkk wax parce que président moo ko njëkk a xeex ba mu ñàkk te tey jii xanaa xamoo nga dem ñaan dara joxuñ la dafa bokk ci booy négocier dañ lay wax dara njàpp nga bokk ci benn combat bam dalay leer na doo ko gagné day tax ëllëg soo demaatee war a bokkaat ci combat bi dañ lay sóor xam nga lu ñu lay sóoree c'est vrai waaw parce que dañ naan ñëwul na bii passé kon yoon la bi pas ñu jox ko wala nangam ak nangam li bon mooy bañ a dem séddu ji wala da bañ a dem bokki ji mais su demee bokki ji ni tey jii prochainement su amul dara prochainement Sénégal indiwaatee keneen teg ko mën na am mu am ay chance yoo xam ne kooku dina jàll wala leen mën ci am mais man je ne vois pas d'échec ou bien de déception su candidature am jàllule parce que loolu au niveau international noonu lay doxee ñu xam nañ ne ay lobby la ay groupe la ay waxtaan la ay échange la donc bu weesoo candidature yi nga xamante ne après présidence de tournante lay doon bu weesoo tractation yi ci am ci suuf ak yooyu noonu yëpp pour man ku nekk jouer change am loolu c'est tout à fait normal. C'est tout à fait normal. On termine avec une question par rapport ak